الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu billaahi wa rasuulihi ak jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ñu waral ñu daje bi di daje fàttaliku di daje xamlu ndax xamlu jaar-jaare gaañu baax ñi dafa bokk ci xam-xamu diine ndax bari na ci sharia lu la sharia di jàngal faw nga jàng siira mu soog a wéttali sa xam-xamu sharia ba mu complété xam dundu gu wàll yi suñ borom yi dafay tàbbi ci xam siirab yonant yi mooral ñu ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma wala tanzilu rahmat inda zikri saalihiina bu ñu waxtaane gaa ñu baax ñooñu yërmande yàlla day wàcc mooy lan barab bu ne bañ fa tolloo nu ñu jëfe nga roy ko di tege ci yoonu àjjana ba ba ngay dugg aljana nga xam ngeen ne dëgg-dëgg yërmande mooy jannatullaahi kon nga gis ne àdduna ba àdduna jeex dara amu fi solo lu dul xalaat suñ borom ak tudd ko ak lu ko méng wala nga doon aji xam wala ngay xamlu jataay bii ngeen def nag dafa tàbbi ci jataayub aji xamlu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne woon ad-dunya mal'unun ma fiha illa zikrullahi ta'ala wa ma walaahu wa aliman aw muta'alliman su fekkoon ne kenn dana doy leen leerug suñ borom ak xamlu moom mi yàlla yónni mu doyal ci alquran wax ko ne ko waqul rabbi zidni ilman foo toll dema wax ne yow suñ borom tabaraka wa taala ta dolli ma xam-xam mooral mu ne iza ata alayya yawmun la asdadu fihi ilman yuqarribuni ila llahi fala burika li fi tuloyi shamsi zalika al yawmi nee na bépp bis bu ma dikkal ba jant boobu fenk ba nar a sox te dolli ku ma ca xam-xam bu may gën a jegeñal yàlla bu sama penk te jantum keroog barkeel moom ki yàlla yónni foofa la toll woon ci xir akuk dollee ko kon nga xam ne am na ay secret ci suñ borom yoo xam ne benn jaam feesalul ay dabam wëlif mu sàkkoo dollee ko yéen na ngeen ne tey da ngeen a bëggoon mawdu bi ngeen bëgg ñu waxtaan ci mooy ñu tànn lenn ci biographie Cheikh Ahmadou Bamba waxtaan ci maanaam aslëf ci ay jaar-jaaram waaw Cheikh Ahmadou Bamba moom la Serigne Momar Anta Sali tëf li woon ci ay noppam waaye bi mu daataan génn jamono mboolem mbindam yu mujj gisatoo fenn mu bind turu Muhammad mbindam yu mujj yëpp Ahmad lay bind njaal benn bindam daan nga gis muy bind turu Muhammad waawu qaala ibnu shaykhihi alladi laa yahmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu foofu day def na i'tiraaf turu Muhammad bi ba bindal ko boppam njaal beneen téere bu mu doon jàngale wàllu tawxiid lu mu wax xaalal mbakkiyu Ahmadu ibnu Balla murtayyan lutfal karimi jàlla kon changement ma ngay tàmbalee am thème bi daf dul waxtaanu tasawuf ndekoon ba ñu dugg ci différence bi nekk diggante almaqaamul muhammadi ak almaqaamul ahmadi lan mooy secret ci Sëriñ Tuubaa ci njaal benn muy bindu turu Muhammad ginnaaw gi nangootu la bindu turu Muhammad di bindu turu Ahmad loolu am na yéeg gu mag gu mu toxoo ak gu mu àgg ci boromam nga dem ci beneen téere fiq waaw ne fiq la cay jàngale mu daal di indiwaatati xaalal faqiru ibnu habibi ahmadu rabbal wara hamdan yadumu ahmadu foofu nga xam ne turu ahmad la daal di indi waaye Cheikh Ahmadou Bamba ndax li arab yi tuddee kuniya li ñuy wax takkan nii Sëriñ Tuubaa moom fonkoon na ko wala déet jàngal taalib yi Sëriñ Tuubaa ba mu jeex bi mu tàmbalee bind ba fi taalib yi jeexal li nga ci jot yow taalib bi wenn bayit dong ngay gis Sëriñ Tuubaa dakkental fa boppam ci kenn ni arab yi baaxoo woon def mooy tàmbali woy wam doon wax ne
tàmbali woy wa nga xam ne dafa doon wax ne xaala abu muhammadin muhammadu doo ko gisaat mu ñaar ci mbindam li mbind mi bari bari waaw turu muhammad mu toxoo ci ba bi muy génn jamono turu ahmad rawatina bi nga xam ne dugg na ci maqaamaat yu kawee suñ borom ràng ko médaille yu baati yi nga xam ne ma ràng na ko giir gi mu bokk ka ca njëkk a wax wolof sëriñ Ousmane Mbacke la tudd maam Ousmane Mbacke mooy Mbacke bi njëkk a nekk wolof moo wàcc si jolof moo njëkk a jógee ci làmmiñu tukulóor di wax wolof ci mboolem Mbacke yi Cheikh Mouhamadou Diop Dagana mi ngi wax ci téeréem bu mu tudde am nubsatul mubaaraka nee na amul xabaar bu muy dollee ko foofu bu gën a kawe lu mu jële ci sëriñ Bassirou Mbacke ibnu Cheikhul Khadim moo ko ne seeni doomi bàyyi tax ci giir gu weex la ñu bokk giir gu ñuy wax moo di nal la te ñooñu ñu xamoon la ci saraf maanaam da ngay topp seeni maam di ko wàññi bàgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ganee jamono ci fu ñu xam ganee jamono ci ñu xam lu jege atum junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ci ati gàddaay gi moom la Cheikh Mouhamadou Diop Dagana bind ci téeréem boobu ma la wax Cheikh Mouhamadou Diop Dagana nee na taalibe murid bi ñuy wax Mouhamadou Awa nee na ko Serigne Touba moo ma wax ne ma ci atum ama wam sasin at mi Serigne Touba génnee jamono 1346 ci ati gàddaay gi nee na Serigne Touba moo ko ne Mouhamadou Awa xam nga ñaata at laay dund mu ne ko déedéet mu ne ko demal seeti suuratu Zumar aaya yi nu mu toll su ma ko dundee génn àdduna ñu seet suuratu Zumar muy juróom-ñaar fukki aaya ak ñaar Serigne Touba dund juróom-ñaar fukki at ak ñaar daal di génn jamono loolu di wax ji gën a siiw su fekkee ne yaa ngi ko natt ci ama jaarasin foofu rek am na benn sew-sew buñ fi nettali ba doomu aadama wàccee ci kaw suuf tàmbalee ci maam aadama ba fii ñu toll ni tembe jenn jëm lañ gis suñu borom may ko ni ko dundal lu la soob heure bu la neexee faatu mu ne man yow yàlla naa faatu tey muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu jàng histoire xam nañ ko ba mu àndeeg Abu Muwayhiba dem ziyaare Baqiul Gharqad tawat ji ko génnee jamono fa la ko duggee mu ne ko suñu borom tànn loo na ma bu ma neexee dund ba doyal langale nguuru adduna ba dajal adduna dund ba mu soob ma génn jamono mu ne ko laajal loolu mu ne ko mukk tànn naa génn jamono léegi bi mu jàllee jàngal mbindum Serigne Moussa Ka nee na toog nañu ak Serigne Touba ne leen suñ borom may na ma lakkum laa waroon a dund shara al lakkum ñu jàng alxuraan xam nañ ko li waral yàlla sësali ko Serigne Touba ne leen shara laa gën a jamono yàlla mayoon na ma lakkum laa war a dund lakkum mooy 90 ans Serigne Touba ne yàlla loolu ëpp na ci dund su war fukki at ak juróom yi wàññi naa ko fukki at ak juróom yooyu gis nga nam ko séddale sëñ daam Abdourahmane Lo bokk sa ñëm ci sédd juróomi at sëñ daam Abdourahmane Lo moom Serigne Touba nee na ko yow dooñ suul nga woon bis bi nga ganee jamono lañ la war a na rab liñ ma war a jàppale ma waral ma ñaan yàlla mu jox la sa fan wu gudd wi nga dund Cheikh Hamid ibnu Ousmane tukulóor boobu dëkkoon Fuuta taarixal na diggante gane jamono gi ak génn jamono gi xat wulidal xadimu man xat shariatal muxtaari ama sharaa suma madali rabbi ama sumus wa aynuhu wa umruhu aynun wa haun ka sumus wa qila inna umruhu maalu nilkal muna wa sarakal maalu laylatil arba'i fil muharram min ba'di 20 madat fal ta'lami nee na Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi gën a jamono ci ama sharaa atum junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ci ati gàddaay gi génn jamono ama sumus boo ko jàllaree mooy ama wam sasin mooy 1346 boobu ma la waxoon léegi ci ginnaaw waaye nag ñaari wax moo am ci nombre at yi waaye boo delloo ci wax jee Mouhamadou Awa wax ne Sëñ Tuubaa moo ko wax nga xam ne kon dim wax ne wa umruhu aynun wa haun bi mu wax ne waqiila inna umruhu maalu jooju mooy li gën a wér ndax moo tolloog 72 ans yi nee na guddik àllarba ci weeru tam xarit gannaaw ñaar fukki fan ya waaye Cheikh Mouhamadou Diop Dagana nee na buñ la bindalee ne la guddik àllarba ñaar fukki fan gannaaw ñaar fukki fan ci weeru tam xarit nee na kooku ma ngi lay wax dat ba ñu jëli Serigne Touba njaareem dem robi ko Touba waaye lu may loolu li ñu wérlu ànd ak ay tegtal ak ay xaraa'in yu leer yoori bisub altine fukki fan ak juróom-ñett ca weeru tam xarit ci la Cheikh Ahmadou Bamba génn jamono sababu ixtilaaf boobu lu mu doon Serigne Touba dafa amoon baytul xilwa néeg boo xam ne ci lay wéet ak boromam ci këru njaareem gi bis boobu Serigne Touba génnee jamono kenn tàbbiwul ca néeg ba
diirub guddi googa li mu wax ne gannaaw ñaar fukki fan sama loon jóg daga na nee na ca ñaar fukki fan ya nekk ca la ñu jële Sëriñ Touba njaareem dem robi ko Touba. soo jógee ci téere boobu dem ci beneen téere bu mu tuddee Irwaawu Nadim da nga fa fekk détaillé nam ko fi indee oto ba ko yóbbu Sëriñ Basiru Mbàkke moo ca àndoon sëñ Modou Moussa Mbàkke des ci kër ga ak naar gànnaar ba nga xam ne moo doon dimbali Cheikh Modou Diop Dagana ca ñu doon topp loo jëmmi Cheikh Modou Bamba ja radiyallahu taala anhu Cheikh Modou Diop Dagana nee na Sëriñ Mouhamadou Bousso moo leen wax ne Cheikh Modou Diop Dagana bind ci téere bi nee na barab bi Sëriñ Tuubaa gane jamono kon sore yoona tuuti ak barab ba nga xam ne fa lay maamam wàccoon ndax Jolof la maam Ousmane Mbàkke wàcc Sëriñ Mouhamadul Kabir maam Maaram tamit fa la nekkoon waaye lu waral Sëriñ Tuubaa gane jamono Mbàkke Bawal maam Mouhamadul Kabir moo ko sanc ci ama badd xasen muy 1192 ci ati gàddaay gi daal di fay bàyyi ak njabootam sancu Mbàkke Bawal am na sabab am na xissa jëmm ji ñuy wax Mahmoudan Jaxate moo ko nettali Cheikh Modou Diop Dagana nee na ko maam ma aram dafa amoon taalibeem bu tudd Malamine Sarr moomu maam Mouhamadul Kabir jàngal ko xam-xam ba mu jéggi dayoo ci fànn xam-xam waaye nekkoon nit ku tàng ci diineem lool ba jéggi dayoo du maslaak buur du jege buur waaye bi ko maam Mouhamadul Kabir di yebal daf ne ko boo delloo na nga yem ci li olof yi wax jàjju ba mooy lan jàng julli bay sa jàkk sa tool sa téere ñett yi bul ko weesu waaye Mouhamadou Lamine Sarr bi mu ñibbi Malamine Sarr moomu di Mouhamadou Lamine Sarr naka la ñibbi ab diir rek maami Sëñ Tuubaa ji Mouhamadul Kabir dégg ne buur bi ñuy wax Amari Ngoone Ndeela yebal na jenn jaraafam ba rey na Malamine Sarr maam Maaram daal di jóg dem wursi Bawal bi mu ñëwee ci Amari Ngoone Ndeela ne ko man de sama dong bi ma yebal nga rey ko lu tax nga rey ko ndax man ba ma koy yebal dama ko ne woon boo delloo bul weesu téere ba jàkka ja tool ba ndax dafa jéggi sama ndigal loolu ba yeyoo nga rey ko wala da ngaa feer ci sa nguur rek ba tax nga rey ko buur daal di ne ko giñal naa la ci yàlla ne aka neexoon sa taalibe bi di dund tey bañ la yow maa ngi moom ci sa kanam kon da nga xam ne sàmmul sa ndigal la dafa romb fa nga ko yemloo woon loolu moo waral ba kanam des ci mu ne ko waaw léegi waxal luy sa aajo looy wut si bu mu ko defee maam Mouhamadul Kabir ne ko dongo bu doon jàng ñu jàpp ko def ko jaam jànq bu dem bañ di ko waaj a may ñu jàpp ko jaam ñaar ñooñu luñ gën a bëgg mu ne ko xanaa ñu dend leen ñu delluwaat seeni kër mu ne ko loolu dong laa bëgg soxlawuma sa dara mu ne ko damaa bëgg nga dëkk ak man maam Mouhamadul Kabir ne ko déedéet damaa bàyyi njaboot ginnaaw mënu ma leen faa wàcc te mënu ma leen a toxal te mënu maa nekk fii di leen sori mu ne ko kon nag li ko tàmbalee ci penku Bawal ba sa suufas Jolof may naa la ko loolu mooy secret cosaan mooy cosaan li nga xam ne moo jël suufas Bawal suufas Tuuba ak li ko wër ni mu yaatoo lépp tàmbal ci loxol Mbàkke yi te dootu ko génn di colonisateurs yi ñëwee it li ñu xeex ak réew mi li ñu nanga ci suuf ak li ñu faat ci bakkan lépp yàlla dimbali na Mbàkke yooyu ba suuf soosu mës a génn ci seen loxo ñu daal di jël wàll ga féete wetu càmmooñ séddee ko Sëriñ Ibrahima Mbàkke mooy deqale ak la ko wër wàll ga féete wetu ndeyjoor ñu féetale ko maam Abiballaay mi ñu xam ci maam Balaay sa nga xam ne mooy way juru maam Mor Anta Sali ñoom ñaar nekkoon di borom ñaari xam-xam yi gën a foor ci seen jamono kon Cheikh Ahmadou Bamba ganee noonu jamono Sëriñ Mouhamadou Bousso nee na mi ngi gane jamono ci fegu ak mbañum rus ak diine ak kersa ci penku maam Mor Anta Sali waaye boo taxul ci téere boobu nga dem ci téere bi sëñ Basiru Mbàkke taalif sëñ Basiru nee na maam Jaara moo leen wax ne wa kaana tahti annahu ba'dal fit déedéet soxlu ko foofu wa kaana tahti أنه لم يكن يعتريه ما سبيان شيء ما يعتري سبيان من البكاء والتلهي ولو بلغ الحد من الجوع وكان هو ربيع إلى أن ميز لا يمر به في مواد الإسيان واجتماعات اللهو إلا وينتفض وينفعل انفعالا شديدا يخاف عليه من حتى يرجع بأن تلك الطرق sëñ Basiru nee na maam Jaara moo leen wax ne sëñ Tuubaa bi mu ganee jamono liy gaar gone musu koo gaar gone bu xiifee jooy bu bëggee tamit di fa ba tànqal nit ñi nee na ñaar yi sëñ Tuubaa musu cee jaar minal bukaay wa talahi walaw balaxal xadd minal jooy donc dafa xiif ba xiif bu jéggi dayo doo dégg mu ne wala mu jooy nee na soo ko bootee jaar ci mbedd moom dañ koy sabar wala ñu dafa def lu neexul yàlla day buddi ko ci sa ginnaaw gi def jenn pat ba nga tegg mbedd mi jaar meneen mbedd sëñ Tuubaa soog ne rim may la jàmm wa kaana tahti annahu ba'dal fitaam
بعد الفتام كان يتجنب الاتجاه على فراش والدته سو دمي ci minunu baaxe xadim batay seigne Bassirou neena lolu mam jaara ko netali neena nak la seigne Touba fer am soow nangotu la bokk ak man ablal jullikaay Mamour Anta Sali bi fa lay dem ferank laay di xol weer bi di xalaat ci asaman si ba fajar xar fa la ko Mamour Anta Sali di fekk muy julli si ki ko jëk dalal njangum alquran moy nijaayam Serigne Mouhamadou Bousso bolé benen doomam bu tuddu Mouhamadou Mukhtar Bousso biñu yéwo tuuti ñu jël Serigne Touba jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe ci Jolof Mouhamadou Mukhtar mom bañ ko joxé nijaayu way juroom wu jigen dafa faatu ci ngone Serigne Touba sax nek ci Jolof and ak tafsir Mbàkke Ndumbe bu noor jotee ñu ñew ci mam Balla bu nawet jotee ñu dem naweti Jolof ba at mi mam tafsir Mbàkke Ndumbe nelawé bobu Serigne Touba mi ngi toll ci ayé la taji dana ashada nasi adawa boba nga xamne kon ak mokkal li ci dess bareetul ndax ni ngeen ko xamne ci daara yi rek ci suratul nas lañuy tambalé di yek ka dem baag ci la taji dana ashada nasi adawa ci suratul maida xam nga ne ko kon jege na ak mokkal bobu la tafsir Mbàkke lu mel nelaw waye am secret bu feñ fofu ndax sallallahu alayhi wasallam dañ ne kana yujibu alfalul hasan sallallahu alayhi wasallam fonkon daawul gaafu waye gaab nga bu rafet sallallahu alayhi wasallam fonkon nako gaafu la l'islam nanguwul ngay waji genn gis gu nit manam jigen nga di waji genn ni teul gis goor nga ne warañ dugat ci kër ga ne yalla buma dajé goor duma am dara lolu daganul waye nak gaab nga wu mom dagan na lu melni ngay waji tukki deg ku wote nit ya nu jey yow paju sa aajo fi neena rafetal njot na sa aajo dama faju de ngeen Serigne Touba ba may dem ci geej gi nenañ ba mu tollo jeewal te am soxna sum fa fek mu ne ko no tuddu mu ne ko njéeme ba mu ne waaw kon jéem ba ma ngi dem ma ngi ñew lolu l'islam nangu nako waye gaafu ci bopam la l'islam nanguwul tafsir Mbàkke Ndumbe bi mi nelaw ci barkem jangal gi mi jangal Serigne Touba am na gaat nga bu rafet bu fa feñ ndax xam nga ne boba big yi ñu am ak matériel yi ñam nga xam ne da ngay bind légui mu fend amuñ ko won ku ci daan bind kamil alquran da ngay tambali ci xaj bu ñëk bi tambali ci xaj bu mujj bi bo bindé fé ben page bayyi muy fend nga bindat benen page muy fend bala nga noppi fé fend nga dem jall bi bindat sa tafsir Mbàkke Ndumbe bu mu nelawé ña nga fekk genn xalima ma nga taxaw ca ashabul jannati yawma isin khairul mustaqarran wa ahsanu maqilan xolal bobu gaat ga bu rafet benen xalimaam gi fi mu yam ci page ñu sét ñu fekk ci ashabul jannati hum fiha khaliduna wala mu den geneen aaya ji nga xamne mo ndurok mom sama xel munasabu motax mu xawa jaxaso tuti waye bi tafsir Mbàkke Ndumbe di nelaw mi ngi tollu ci la taji dana ashad nasi adawa legi mu dal di toxu ñew ci Mamour Anta Sali legi mom Mamour Jaara ñoo daan and leg di dem ci ku leen di jangal tajwid ak di leen def tafsir alqur'ani ku ñu wax dam ñaan Ahmadu ñaan la tudon ñu gën ko min ci dam ñaan doomu Saïd ñaan sem lu ñu daga fofu am dir ndax la waral ñu daje bañ mëna contribuer seen xam-xam gogu di mëna joxu dajale serigne sepp waaw leen yobbu leen Saalum bo ne la Ibra bintu Silmi tassé fa Serigne Touba ak Mamour Jaara momu Ibra bintu Silmi mom sax yalla dafa rëddoon ci xolam bi lool mu bëgg soxna Asta Waalo mi way juru Maam Jaara ba ba ñu joggé Saalum mom dafa fa tok ba fa la faato bo démé mbir ki laan ca naawel bo laajté am xabru ma nga dend xabru soxna Asta Waalo ba ngir sopp bu mu ko soppon Cheikh Amadou Bamba mo netali Cheikh Amadou Diouf daga na neena Serigne Touba mako dégg mu di ñu netali nañu mu ne day sawaru ba won ci njang dara waye benn bi Serigne Momar Anta Sali woma di ma yedd neena fi may yedd Serigne Mouhamadou Bousso ñew tok ci ginaaw ñu sekk ma neena mu naan diw mi dal la bëgg kuma ci waxal wacc allu wam ji rek man xawma lu mu nar te xamesul nees koy def neena Serigne Momar Anta Sali di yedd ci sama kanam tafsi ne Serigne Mouhamadou Bousso di yedd ci sama ginaaw neena kérok bama fa joggé dafa melni xéej yu njam ci sama xol bi mané li dootul ñaarati mu kenn dootuma yeddati ci xam-xam neena kérok la fas yéene luma xolati xam ko te luma xam dootul gënati ci man ibnu Buuna jàngkati naxwu yi xam nañ ko kii jàngkatu naxwu la ibnu Malik bi xam ne junniy bayit la ñu dolli waat ci junniy bayit muy ñaari junniy bayit sëñ Bassirou Mbacke nee na maa tayal Sëriñ Tuubaa mu koy tare di tari bayit di tari waale sara bi ba mu jeex tayal ba ma seet ba xam maa ngi koy mokkal na ma ko mokkale woon déet ba tey kon nga gis ne la ko xam-xam jaral rëy na mu toxoo ci jotaay boobu Sëriñ Tuubaa dellu nekk li Cheikh Mounou Diouf daga na moo bind de nee na Sëriñ Tuubaa nee na ma benn bis dama toog Sëriñ Momar Anta Sali am ay gan muy waxtaan ak ñoom ba yàgg ma dégg mu naa leen
min da'bi saalihiin qiyaamul layli bokk na ci melokaanu gaa ñu baax ñi dañuy fanaanee taxaw guddi. Sëñ Tuubaa nee na keroog laa mos a dégg taxaw guddi nee na man taxaw guddi li ma ci foog mooy damaa foog ne da nga naan ñokket taxaw rek di jaabante boo sonnee jaabante xaw ma woon lu muy tekki nee na keroog bu ma ko déggee guddi keroog damaa fa naa ne taxaw rek ne nocc taxaw su ma taxawee ba sonn jaabante fee jël si waat waaye ginnaaw gi lañ ma xamal ne nag bu caaginu taxawaay lañ soxla de bu ñu nee taxaw guddi mooy di julli ak di gëstu xam-xam ak di jaamu yàlla te booba demagul dara tàmbaleegul jàng. waaw melokaan woowu ci la ko suñ borom yar mu nekk fitraam aadam yëpp jël noppam di ko xerewlu ci ndénkaaneel Sëriñ Momar Anta Sali nee na benn bi Sëriñ Momar Anta Sali nee na ma sant naa la foo toll say yitte na nga ko yéegee mu tiim doomu aadama yi na nga ko wékk ci yàlla foo toll daawul nangu nee na ma jaxasoo njaboot bi du jege ñaala du keneen na den benn bis Maam Mor Anta Sali tëj gi may tëj dafa mujj jaxase sama xel bu ma bëggee dem ca gone yi mu ne ma doo dem fu mu toll ne ma ràpp ci mu néeg tëj ma rek Sëñ Tuubaa nee na àgg naa ci ay yére yu ma sol amatuma ko ngir tëj gi ma Maam Mor Anta Sali tëj ma ne ko bàyyi ma dem barab sàngam bind kaamilu alxuraan jaay ko wala ma bind benn xaaju ba alxuraan jaay ko ndax mun am ma am lu ma sol Sëñ Mor Anta Sali ne ma doo dem fenn tooloo ci néeg boobu ma la toogloo nee na ma ne lii de metti na sànq nit ba doo génn doo jaxasoog nit ñi nag waaye nee na ndigalal kilifa ma ne su ko weddi ndax nee na mooy sama sëriñ te mooy sama waajur te war naa koo topp ci ñaari boor yëpp Sëriñ Tuubaa nee na damaa dem ba mujj may sikki sàkk Sëñ Momar Anta Sali dox gi ndox sama digganteeg nit ñi ak mbëggeel la wala ak bañeel la waaye nee na yàlla def mu tontu ma ci lisaanu xaal te yëgul ne tontu na ma nee na benn bi Sëriñ Tuubaa am gan gu ñuy wax Ibrahima Cerno Ibrahima mooma ma nga dëkkoon ca Fuuta ca ginnaaw Maatam Cerno Ibrahima moom sax moom lañ tuddee maam Cerno Ibra Faati Mbakke nee na ñu ànd mu di ko gunge bañ tolloog néeg bi ma nekk buntu néeg baa ngi tëjee Sëriñ Momar Anta Sali foog ne damaa génn mu ne nit ñi jàll leen ñu jàll nee na ma dégg mu koy dee naan ko néeg bii de kenn ci sama njaboot moo fi nekk moom laa gën a bëgg ci samay doom te moom laa ëpp ci moom yaakaar ñaanal ko mu ne ko anam mu ne ko foog naa daa génn ndax buntu baa ngi tëjee Sëñ Tuubaa neen te yàlla xam ne maa ngi dégg li ñuy wax nee na mu ngi àgg suuf di ñaan ba taf li jëme ci néeg bi nee na keroog laa xam ne dox gi mu dox sama diggante ñi bëgg gu ma bëgg a tax waaye du caayoon daf maa bañ gis nga muy Cerno Ibra Faati moomu wala moom lañ tudde maam Cerno naar bu ñuy wax Muhammad ibnu Habib bokk ci Banu Daymaan saraana téeréb Cheikh Khalil tudde ko al Muyassarul Jalil ñaari Muyassarul Jalil la bu mag ak bu ndaw Abdu Xaadir la yoroon mu ngi ko jëlee ci Cheikh Sidiyal Kabir moo jàngal Cerno Ibrahima moom xam-xam waaye Cerno Ibra Faati moomu buurub gànnaar bi ñuy wax Abdul Bukar moo ko rey fajar la nekk ci jàkkaam dégg bali fetal yi tàkk mu ne lii lu mu ñu ne ko fetal yi ñëw na ci yow la ñuy rey si de mu ne nañ ma rey bañ ma reyee reyante dootul jeexati ci seen biir de waaye gis nañ ko de bañ ko reyee bali fetal ya fayul ba nañ reyee Abdul Bukar moomu ko reyoon bañ koy reyee keroog fekk na fa Alburi Njaay Alburi daa rëcc ñu jàpp doom ja di buuna waaw Sëriñ Tuubaa nee na ko noonu laa fonke woon xam-xam Cheikh Ahmadou Bamba nee na téere bi ma njëkk am ci téere xam-xam mooy Bidaayatul Hidaaya bu Imaamul Ghazali te nee na dërëmu ngurdu laa ko jënde nee na booba ñu nga Saalum damaa gis naar bi yor téere bi tey laa ko mas a gis ma yor téere bi daal mu àgg ma foo xam ne mënu ma koo ñàkk ma ne ko téere bi nag mu ne ma dama koy jaay de dërëm laa koy jaayee bul ko foogee dërëmu tey de dërëmu xaalisum ngurdu Sëñ Tuubaa ne ko wuma dërëm de waaye kaay nu ànd rek toppal ci man fu ma amee dërëm jox la nee na ñuy dem ba jaar ci kër dattalu bi Maam Mor Anta Sali ko ne Maam Mor Anta Sali ko jàngal nee na naka la ma gis sama yére yu sagare yi ma sol ak dagg ni mu daggee ni mu tilim mel ni mbubb la Sëñ Tuubaa amoon boobu dagg ci kawam di tilim te toppatoo xam-xam ak ko yóbbu nee na kooku mer ni ma lu tax ngay sol lii di ko doxee ci biir nit ñi daal di sumi xaftaan bu weex bi mu soloon rek ni ma ko xëpp ni ma solal lii te sumi lool Sëñ Tuubaa nee na ma sumi sagar ya teg fële sol xaftaan bi ma jox nee na ma bàyyi ba man ma ginnaaw ma jël samay sagar ni dukk ba ca yoonu may jaar ma tegaat ko fa nee na bañ tàggatoo ñu daal di dem ci ba tolloog fa ma ko denc ma solaat samay sagar sumi xaftaan bi jox naar bi ne ko fayal naa la ko sëb téere xoolal li ko xam-xam jaraloon boobu mooy téere bi Sëñ Tuubaa njëkk am ci téere xam-xam
ñaareelu téere bi ci topp mooy téere bu ñu tëddee Fathul Aqfal manqué woon na fi ne léegi mi ngi tàmbalee am ci dëkk bi Fathul Aqfal mi ngi saral Laamiyatul Af'al boobu ngeen xam Fathul Aqfal Sëñ Tuubaa daf koo gis ak benn naar bu ñuy wax Chérif du doon Alxasan Sëñ Tuubaa ne ko téere bi ñaata mu ne ko ñetti dërëm te xaalis bu ngurdu mu weex tàll bu diis gann laa la koy jaay Sëñ Tuubaa ne ko ba tey ma ñetti dërëm waaye kaay ñu ànd dem su ma amee ñetti dërëm jox la Sëñ Tuubaa nee na man ak naar bi ak Sëriñ Masamba Diop Samb ak Maam Cerno nee na ñun ñeent ñi doo nga ànd nee na wër nañ Bawol wër nañ Kajoor ba ñibbi siwaat ñetti dërëm Sëriñ Tuubaa mënu koo am menn mbaam lañ ko jox mbaam moo xam ne dafa ràgg ba noppi ràmm Sëriñ Tuubaa nee na ma tase sama benn doomu bàyyi tax jox ko ne lii moom njëriñul dara ci li ma naar bii topp nee na bañ wëree ba dellu si amuñu dara loo xam ne moom lañ mën a fayee naar bi waaye naar bi bu ñu découragé ba jël yenn bayit bu arab waxoon di ko gaaruwaale Sëñ Tuubaa naan ko isa haddasatka nafsu annaka xaadirun ala ma hawat aydi rijaali fa kazibi ne ko bu la hadisu nafsi jàppee sa bakkan di waxtaan ak yow ba nga foog ne loo bëgg rek ci loxoy nit ñi da nga ci jot soo yow boo weddil sa bakkan de Sëñ Tuubaa nee na ma xam ne maa tooñ comme que amaguma ñetti dërëm moom du ma fi nekk di tontonte waaye ba yàlla dogalee ñu jógee ci tukki ba ñibbisi soxna Faati Jóob way juru Maam Cerno yër ko dem wax ko wali sam ñëw fay ñetti dërëm yi nee na naar bi bi mu kontaanee ba ree nag Sëñ Tuubaa ne ko nag xaaral ma nit ma fayu moom it jël xalimaam isa haddasatkal kanzu annaka xaadirun ala ma hawat aydi rijaali fa saddiqi boo amee sa ndamb wala sa coffre-fort denc ca alal bu la sa bakkan bu la ndambali ne lu la nekk ci loxo yi mën nga cee jot dëggal ko te bu ko weddi Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko haza bi saaka tontu naa la ba ma waxoon nee na naar bi lëng ma ree mut ñu tàggoo waaye gis nga naar boobu at mu jot mu ñëw Sëñ Tuubaa di ko teral naan Cerno di ko jox Sëriñ Masamba Diop Samb di ko jox Cheikh Ndour Diop Dagana nee na bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi dafa dénk Sëñ Masamba Diop Samb ne ko kóllëre naal bi yow laa ko dénk waxtu woo ko gisee nag ma ko joxal téeméeri dërëm ak foo ko mën a lijjantee téeméeri dërëm ci nguur dema ko joxal waxtu woo ko gis ne ndax téere boobu ma joxoon ndax njëgg du jeex sëñ bi kii fu muy jaar ba du am barkeem xam-xam fu muy jaar ba du am leeruk suñu borom gi nekk ci téere yi mu tonni ko téere Fathul Aqfal téere boo xam ne boo demoon fii ci dëkk bi ci bitig yi tey soo amee 1000 francs wala 1500 léegi am ko waaw léegi Cheikh Ndour Diop Dagana nee na Sëñ Tuubaa dem ci géej gi naar bi fu mu départ ñëw Sëñ Masamba Diop Samb jox ko téeméer fu mu décoré rek ñëw mu jox ko téeméer ci xaalis mu ngurdu ci jamono yooya bi mu ñibbisee Sëñ Tuubaa jóge ci géej gi Sëriñ Masamba Diop Samb continué loola ba bi naar bi faatoo doom ja it di ñëw doom yi ñëw Sëñ Tuubaa di ko jox Sëñ Masamba Diop Samb di ko jox Cheikh Ndour Diop Dagana nee na kër Sëñ Insa Jenn laa ko mujjee gis Sëñ Insa di ko teral ngir téereb Sëñ Tuubaa boobee xoolal ni mu fonki kóllëre waaye xoolal waa kër Sëñ Tuubaa yi taalibe yi ni ñu fonki kóllëre Cheikh Ahmadou Bamba léegi nag téere boobu waral benn jataay Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ñibbi si dem gànnaar dem Jolof ñëw njaareem benn bi Sëñ Tuubaa toogub jataay ñett teew ñeenteel ko Sëriñ Mouhamadul Kabir Diop doomu Sëriñ Masamba Diop Samb ñetti Mouhamad Mouhamadul Kabir Diop mooy doomu Sëñ Masamba Diop Samb mu mag Mouhamadou Awa Bale Mbacke di doomu Maam Cerno ju mag Mouhamadou Moustapha Mbacke yi mag ci doomi Sëñ Tuubaa ñoom ñetti Mouhamad yu toog Sëñ Tuubaa tàyyi leen dabal ñam ñuy lekk Sëñ Tuubaa toog ba yàgg muy waxtaan ak ñëw mu ne leen ma nekk leen benn tarifa ñu ne ko Mbacke lu mu doon mu ne woy juru kii jokkar Sëriñ Mouhamadul Kabir Diop doomu Sëriñ Masamba Diop Samb daal naa woy juru kii jokkar bi Sëñ Modou Awa Balla ne ñoom ñaar seeni woy jur yi mos nañoo ànd ak woy juru kii jokkar bi Sëñ Modou Moustapha daal dañu soxla woon na ñetti dërëm wër tund Sénégal wépp mënuñu koo am tey yére ngi sol seen yére yu rafet di lekk la leen neex ñu ne ko ci loolu mos naa am ñu ne mu ne leen waaw ñu ne ko loolu de kiimaane la Sëñ Tuubaa ne leen inna allaha ala kulli shay'in qadir walillahi minnatu walillahi alhamdu wa shukru wal minnatu moom la Sëñ Tuubaa tëjee jotaay ba keroog kon nag kooku yàllaa ko yonentam ak lislaam la ma sa futtiku def ko mu di dundam def ko muy bëgg-bëggam lu muy def ci la koy def lu muy bañ ci la koy bañ nee na li doomi sëriñ si baaxoo ak doomi kilifa yi baaxoo seen alali way jur fu ñu ko fekk sañ caa soppandiku Sëñ Tuubaa nee na musuma koo xalaat
te fas naa yéene fu ma toll di dolli njël di ci kër gi te nee na jëf yi doomu aadama yi di jëf li ci gën a bari sama yaram attunu ko waaye nee na yàlla def na sama xalima rafet lool ñu di ma bindloo ku ma bindal nga jox ma dara rek ma dem jox ko Serigne Momar Anta Sali nee na suñu am dafa mujj gëndoo ba Serigne Momar Anta Sali fu mu fekk lu taaje bu nekk moom lii buñ ko ne Mouhamadou Bamba rek jël na def ci poosam ndax xam na ne moo ko moom ba nee na benn bis Momar Anta Sali may nañ ko ci kenn ci doomi buur yi ñuy waaj a jàpp bis muy ñëw Sëñ Tuubaa nee na ma fas yéene bis boobu bu dee xew la cay teraanga maa ko fas yéene joxe nee na ma tàmbali kaamilu bu alquran nee na yàlla dimbali bis bi kaamil bi noppee ma jaay ko bis boobu la ñu war a wax ne kooku ñu jox Sëriñ Momar Anta Sali ci la war a ñëw nee na sama njëgu kaamil boobee keroog mooy teraanga soxna sa kon nag noonu la jaare ci fànn xam-xam diggante ma Xaadima Jaxate Kala musu koo tëral benn téere minal bidaaya ila nihaaya am na nag lu am mooy lan Sëñ Tuubaa bu masaana taalif ndax Xaadima Jaxate Kala moom yàllaa ko mayoon ci al ulumul balaaxiya xam-xamul islam yëpp sax ngay wax ndax diggante naxu aruut bayaan muy fiq muy tasawuf fànn yëpp ci la ko yàlla mayoon xam ak jëfe nag dañoo sori yoo lool ndax Sëriñ Tuubaa nee na ba mu nekk ci daara Maam Mor Anta Sali gi kenn dong la fa nekkaloon koo xam ne moo ko xawoon a jege ci mokkal muy lan muy kan muy waaja sant Touré nu mu tuddati te dëkk Lappe ñuy jàng mi noonu baaxel xadim bi jàng nañ ko ci sëñ ba Touré la sant te nu mu tuddati sëriñ ba sant Touré te dëkk Lappe Sëriñ Tuubaa nee na moo ma xawoon a jege ci mokkal waaye nee na fi ma ko rawe dama koo gën a sàmm man lu ma xam fas ko yéene jëfe nee na foofu laa ko rawe woon shakawtu ila wakiin su'a hifzi fa arshadani ila tarkil maasi wa qaala al ilmu nuurun min ilahi wa nuurullahi la yuhda li aasi waa ji yéen a ngi jàngandoo lu mu xam fas ko yéene jëfe yow ngay jàng di mokkal rek di wéy lu ngeen yem moo lay gën a leerum xel kii xam di jëfe man amila bi ma alima wa rasulullahu ilma ma lam ya'lam la sallallahu alayhi wa sallam wax sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy dem lu mu xam jëfe ko foo toll yàlla xamal lu newul ci téere yi boo bëggee xam lu newul ci téere yi loo xam ci téere yi jëfe ko bu jeexee yàlla xamal lu génn téere yi kooku moo sañ ne xafistuma siina anit kooku moo sañ ne xafistuma siina anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri waaw digganteem ak Xaadima Jaxate Kala ni mu daan def bu taalifee wayu arab indi ko mu tasxiixal ko ci wàllu naxwu bi benn bi Sëriñ Tuubaa taalif indi ko Xaadima Jaxate Kala mu teg ko loxo ne ko al amru fi xifzihi laa fi tasihihi ne ko say way léegi lu ñuy defar nekkatu ci lu ñuy mokkar ngir dolli ko ci xam-xam moo ca nekk léegi àgg na ci mu nekkoon ab dongoom bu daan dolli ko ci moom xam-xam waaye mujj na bu nuyoo Sëriñ Tuubaa bu ko joxee loxo moom Xaadima Jaxate Kala nii lay jàpp loxoom Sëriñ Tuubaa bi di ko wëndeel mu wër ko jaar ci ginnaawam ba dellusiwaat mu téye koog beneen loxo bi ñu ne ko loo ci jublu mu ne damaa bëgg a dugg ci daayira baatin bi ndax ma am kaaraange xam naa ne koo wër mu mucc foofu la mujj tolloog moom boo demee ci Minanu Baaxil Xaadim bii sëñ Moussa Bassirou mu jëmool soo ca fekkee ndax demee da nga fekk wax ji ma la wax waaye du caaginu téere bu mu ko daan jàngal nii ni ab donga di jàng ci sëriñ Xaadima Jaxate Kala bi mu demee bi mbirum Sëriñ Tuubaa nar koy yéem mu def li arab tuddee ixtibaar gëstu ko ba xam kii lu ne ci biiram mu jël benn leetar bind ca baatub irkan alif ra kaaf nuun kese daal di lem leetar bi yónnee ko Sëriñ Tuubaa irkan mooy jàngal kese nag xam nga ne kooku sëñ bi laaju baatin bu xóot la laaj ak ay xaraa'in yu mu war a laxasoo naka la baatub irkan bi ñëw rek Sëñ Tuubaa jël xalima ak daaja xaaloo li yarkan li abwaabi salatini tahus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayra al ilmi wa diini walastu arjo wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini anni ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajsal masakini aw kayfa yabasuni hubbul xutaami ala jiwaari man duruhum rawdu sayatini
in kuntu za hazanin aw kuntu za watarin da'awtu zal ayni qabla ar-ra'i wash-shini wa huwa al-mu'inu alladhi la shay'a yujizuhu wa huwa al-mukawwinu ma sha'a ay takwini ya man yalumu fala tuqsir wada' hazali iz lastu min faqdati dunya bi mahzuni in kana aybiya zulun fi khutamihim fa zaaka aybun nafisun laysa yughzini. nee na gaa yi nee nañ ma jàngal ma ne leen fu ma jëm ñu ne ma ci buntu buuri àdduna yi ma ne leen lu may wut ñu ne ma da nga làq budget da nga làq prix boo xam ne dana la doy bépp jamono. xoolal baatub irkan dong la Xaadima Jaxate Kala wax li Sëñ Tuubaa wax lépp ma nga dëxañu woon Xaadima Jaxate Kala nëbb ko ci biir baatub irkan bi mu génnee ko. waaye nee na ma ne leen hasbi rabbi waktafaytu bihi yàlla doy na ma te doyloo naa ko lu dul xam-xam ak diine soxlawuma ko yaakaaruma ragaluma lu dul sama kilifa di sama borom ndax fu ma toll moo may woomalal te moo may aar. waaw man sax nan laay jëlee samay mbir di ko wéer ci gaañoo xam ne ni miskin ñu lotte ci boppam li lañ lotte ci seen mbir may wéer sama mbir ci ñoom mooy borom ndombay tànki àdduna yi. waaw bëgg poñetum àdduna mi ay dërëm lay wax de alali àdduna yi Sëñ Tuubaa am poñet la ko tudde am matt mooy luy damm di tàkk di yàqu loolu Sëñ Tuubaa tudde alali àdduna. mu ne alali àdduna ji nan la ma mën a xiirtale may dem ci kër buur ya nga xam ne seen ëtt ya mooy dëri seytaane. Sëñ Tuubaa nee na buurub àdduna ëttub këram mooy dërub seytaane ku bañ a wut ci sardel seytaane ne bu sa tànk taxaw ci buntu kër buurub àdduna. waaw su fekkee ne damaa jàq wala ma am aajo damay woo ki moom ayin ak siin ak raa muy kan saahibul arshi borom aras rek laay woo ndax mooy aji dimbalee ji nga xam ne dara lottuloowu ko lu am moo ko formé. yow mi nga xam ne yaa may yedd ci wan gi ma wan ginnaaw àdduna ak buuri àdduna yii bul bari de bàyyi sa yedd nga ji nga may yedd ndax ñàkk gi ma ñàkk àdduna jàqloowu ma. su fekkee ne dëddu gi ma dëddu àdduna mooy sama ayib Sëñ Tuubaa ne bàyyi leen maag samay ayib ju gànju roongi noonu joo xam ne du ma toroxal mukk te du ma jàqloo àdduna ak àllaaxira. waaye bayit yooyu bi mu agsee ci Xaadima Jaxate Kala ci la daal di def taxaquq nag ci quwwa bi Sëñ Tuubaa jox suñu borom jox Sëriñ Tuubaa ci suloo ko tariqil qawmi ci sóobu gi mu sóobu yoonu tasawuf ak njëmméeral gi mu njëmméeral la nekk ci biiram mu feeñal ko ci bitti xam na ne kii moom yaakaarul xarit te ragalul ab noonu. bi mu ko defee gaa ñi mos dara ci leeru yàlla ñëpp wekk ko naafiq yi di ko daw yéefar yi sori ko way gëm yi jege yoon teeg moom borom xol yi leer yi di jokkoog moom di sàkku ndollanal xam-xamu baatin ci moom ulama wusaay di gëstu ay masala ci moom ñi nga xam ne ñoo def taaquq dajale xam-xam bu lëw bu dul jeex buy bàyyi ko ci dëndam ba mokkal gu làmbale maanu gu parfait sàmm gu tar orientation bu matale mbokkum jege ñaale akub jàmbur ku dikk mu duy la ca sax ci jaamu yàlla loolu feeñal ne am na kattan goo xam ne gi kenn amu ko ci moom ci kenn ci waa jamonoom. am na xisa bu ñuy nettali foofu imaamu Malik borom ngir mi ñu topp benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko mbaa bokkuma ci ñiy dimbali buur xam nga alxuraan daf ne wala tarkanoo ilal lazina zalamu bu leen jeng jëm ci tooñkat yi fa tamasakumu naar ba sabab sa sawara di leen lakk. waa ji ñëw ci imaamu Malik ne ko man mbaa bokkuma ci ñiy dimbali buur mu ne ko yaay kan mu ne ko man de maay tayor bi ñëw ca paleb buur te boobu ma ngay ñëw ca paleb Abu Jaafaril Mansuur mu ne ko yow yaay tayor bi ñëw kër buur mu ne ko waaw mu ne ko yow mii ci tooñkat yi nga bokk yow mii lañ wax ne ku jeng ci yow jëm ci yow sawara lakk ko mu ne ko man mu ne ko waaw mu ne ko waaw ñiy dimbali tooñkat yi mooy ñan kon mu ne ko puso ba ngay ñëwee ak wëñ ga ngay ñëwee kala koy jaay moom jeng na jëm ci tooñkat yi. waaw sëñ bi koo xam ne dooleem lay teg ci kaw nit ñi nangu alali jàmbur te du xam fenn fu mu ko jooytoo mu jël ko dem di ko tuur keneen sëñ bi kooku ku ko gën a tooñ nekk tooñkat ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa jéegoom yii mu doon doxe ak nii mu taxawe woon boo demee ci jamono bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ doon dund saxaaba yi moom lañ doon dund ñoom imam Malik moom lañ noonu lañ doon dundee taabi ni moom lañ doon dundee bu jaddi doon yëpp noonu lañ doon dundee dañoo dem nag suñ jamono léegi ba sàmm amatul moo waral lu nit for léegi dugal ko ci sa gémmiñ waaye noonu Sëñ Tuubaa doon dundee mooy dundu dëgg de noonu la saxaaba yi doon dundee
wala tarkunu ila allazina zalamu fatamassakumun naar ab tooñkat buy lekk lu mu xamul fu mu bàyyi ko biñ ko falee la am lu dul jeex bañ ko daan fal yorul dara mu jëtt di mu di la jox la ngay lekk yaa ngi lekk xal boo ko nangoo boo ko nanguwul Sëñ Tuubaa nee na wa man yusharikum huna fi izihim yakun sharikuhum gadan fi zullihi ku bokk ak ñoom seen teraanga ji fii ci àdduna ëllëg da nga bokk ak ñoom seen toroxtaange ji Jawharun Nafis bi ñëpp di jàng Sëñ Tuubaa ko ci wax xanaa bay roobu bokkul ci yi ñu war di muraaja di ko waxtaane Sëriñ Momar Anta Sali ñëw na benn bis yëkkati njëganaayam fekk fa lettre boo xam ne kenn bindu ci turam lu nekk ca lettre ba faariqil umara fa inna izzuhum dunyawi zullun uxrawi tàqalikoo ak buuri àdduna yii seen teraangay àdduna ji toroxtaangay àllaaxira la Sëriñ Momar Anta Sali woo Sëñ Tuubaa ba mu ñëw mu ne ko yow dong la yàlla ñoree nii bindoo ci saw tur waaye yow yaa ko bind de waaye Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko masaaliwul iyaal rek njaboot bu bare rek moo tax ma bëgg a maslaa ba am jàmm waaye xam naa ne li nga wax muy dëgg fa nga toll ci yàlla foofoo wér nga xool kooku ak xam-xamam bi fi mu toll ci boroomam waaw ginnaaw loolu Xaadima Jaxate Kala yemu fa de ca baatub irkan bi mu dellu jëlati aw kayit bind ci yenn bayit yi sax moo tax ndax bind na ci bayit wu complété xuqal bukaawu ala sadatin amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati daal di lem ciw kayit yónnee waati di Sëñ Tuubaa waaw lu yey la de bul fàtte ne xasida yi ñëw na ci xasida gu Sëñ Tuubaa taaliful ñaari yoon moom taalifee xuqal bukaawu ala sadatin amwaati ginnaaw gi taalifaat na ko bakaytu xablu ala sadatin amwaati Masaalikul Jinaan taalifaat na ko Matlabul Fawzayni taalifaat na ko dégg nga de muqaddimaat bi taalif na ko taalifaat ko bu nas mu beeg bu nasr bi yëpp wesar beeg bu way bi waaw si ndi di gis nga ko yàlla bil Mustafa al mahbubi yàlla xanaa jànkatu xasida nga léegi nga xool gis nga yey na de ñu jooy sang ya nga xam ne way faatu lañ asamaan ak suuf di leen jooy lu yey la de dafa mel ne question bu mu posé Sëñ Tuubaa lu waral loolu waa kër Firawna ñoom la alquran dàqoon ne asamaan ak suuf di leen jooy fa maa bakat alayhimu samaa wal ardu wa maa kaanu munzariina Firawna ak waa këram da leen yàlla labalee ci géej gi alag leen suñ borom nee na asamaan jooyu leen suuf jooyu leen kon kay wa bi diddihi tatamayyazul ashyaaw kon nit ku baax bu ngi bàyyi ko asamaan da koy jooy suuf di ko jooy Xaadima Jaxate Kala jël bayit woowu yónnee ko Sëñ Tuubaa waaye xasida xuqal bukaa ala sadatin amwaati jàng ngeen ko xool leen wenn bayit yu mu posé question Sëñ Tuubaa ak na Sëñ Tuubaa defee isaab na mu faram fàncee yoonu tasawuf gis nga xasida googu bi ko Sëñ Tuubaa taalifee yónnee na ko Xaadima Jaxate Kala waaye da ko yónnee mboolem murid yi nga xam ne ñoo jébbuloon ci jamono yooyu xoqab bi ñu ko bundee ba noppi maam Cheikh Mbay bu Louga way juru Sëñ Sam Mbay moo ko maas bi xasida gi ak see Xaadima Jaxate Kala bi mu ko yëree ba mu daataan àgg dafay yëkkat fu mu téene wax bu ko yëree day yëkkat bay xiixal nit ñi di ko dégg lu ko waral melo wi ci Sëriñ Tuubaa di jàngale ku ko yër xam ne dëgg la waaye li problème bi mooy noo fooy jaar ba dund ko fooy wettee sa bakkan ak sa bànneex ba dund melokaan woowu kaanu isa laylu arxa sitra za xalakin xaamoo sira li ihyaayu du junnaati jëlal yoon bayir woowu dong rek nga bëgg koo dundloo waa jamono ji yëpp rek waaw Xaadima Jaxate Kala yemu fa ba tey mi ngi lu ñu tubaatinu Sëriñ Tuubaa rek Xaadima Jaxate Kala Sëriñ Tuubaa ne ñaadoom romb ko mu ne ko necc ci mbubb ñoddi ko mu ne ko bàyyi xaadi bama te bu ma yàgg bama te bu ma yàggal poète bu doy waar la woon moo njëkk a jël waye arab jël xaafiye bi def ko wolof Xaadima Jaxate Kala jël ne bama te bu ma jël xalima ga lam attahim baada shaybin abratan wa bima araqaha kilmata soda bama wa buma is kallamatni bi taynil kilmatayni bila hazlin wa mazhin badali annaha banama wa anna habla misali sara munsariman aw wahinan qaliqan tajdiduhu tanama ma khalat iskana mawludan wa limmatuhu bahimu laylin sawadan ghadatun tanama
kam kaa'ibin bayit yi dafa xaw a zaahira tuuti moo doon buñ ko firi Xaadima Jaxate Kala moom waaye jubluwu ci lii de yow mi jàng arab yi ñoom jàngeen way ñoom am ruul xëy si ak yu demee noonu léeg-léeg arab dana waxee noo xam ne zaahir si lim ci jublu ca baatin ba Xaadima Jaxate Kala li Sëñ Tuubaa lay gardaasu waaye daf koo jàppe comme benn ab gone bu jigéen gu mu bëgganteeloon mu bëgg ko ñu daan wéet mu di ko fekk si mu jekki-jekki wan ko ginnaaw mënatu koo jege fekk na gaaru wàllu yi baatin bi Sëñ Tuubaa la ci jublu nam ko amee woon ak ni mu ko ñàkke léegi ndax suubu gim suubu jëm ci boromam kam kaa'ibin waa addat nii zawratan ashiqan zamana sharqi wala ma jiituha tënama wala ma jiituha naxuma wal yawma in lamasat xuudan yadi laiban te affafat suma naadat ya abi sorima wa kullu naahidati sadiyayni talazuni bi ayni suxtin fa toxli sawtaha fawuma wa in laxawtu talaahat aw naawtu danat wa in asal fa jawaabun indaha xawuma alar iwaali man wallat shabibatuhu ko lu mooy bayit bi nga xam ne moom xaafiye bi arab la mu dugal ko ci wa azana bi mashibin ba'dahu haram wa kullu dayfin karimil xawmi xuqaloo xiran ali wa haza dayfuhu ganema ba mu daataan jeex mu daaneel muhammadun sayyidu saadaati la ahadun minhum mu daan yi aw min xaa'ilin gënuma yaa man shafaatuhu turja wa yaa mula ahlul kabairi amsali gadan tënama fa inna jaahaka inda allahi munjaidun huwa al azimu wa fil ahwali fadlikuma ahwali dunyaaya aw ahwali axirati aw barzakhi summa an zikraka doylatima fi mu daanele moo lay xamal ne caaxaanul delloo na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam darajaam teewal na dee ak dekk ak tiiti yowmal xiyaamati ak barzax waaye ba bay di agsee ci Sëñ Tuubaa jàllar bi kayit wa ci ginnaaw moom it te xalimaam ca daaja yaa abratan sabbaha xawli bama wobuma xalak tafayta bi xawli annani naruma taklimuna bihima lam yakku yamnauna bu ayduhu min wisalin la taqul tënama fakkee di waxee Sëñ Tuubaa moom sañu faa waxe ndax moom la yàlla ko yonentam tànn waaye nag inna li rabbil kitaabi xaqan ka raddi salaami ki bind jox la ameel nga ko àq delloo ko bind tontu ko nit ki nga xam ne bu la nit ki ne asalaamaaleykum ameel nga ko àq wa aleykum salaam kon rongoñam ya muy jooy la ko Sëñ Tuubaa di tontu ne ko sa rongoñ yooyu di sotteeku ngir ñaari kàddu ya ma la wax ne la bamate bu ma yàggal waaye war ngaa doylu rek war a xam ne man merewuma la ñaari baat yooyu ma la tontu terewul lu weesu tey mën nañoo jokkoo maag yow bu ay doo min wisalin laa taqul tënama yaa xillu yaa cheikhu tib nafsan wa zunna biha xayran kasiran wala taqul lana bangama yow sëriñ bi yow xarit bi na sa bakkan teey te bul jort ci man dul law yu bu ma waxati mukk ne ma danga maa bàyyi law kaana indi jawaadul xayli arkabuhu rakibtul yowma lakkin kullu si amuma su ma amoon naaru góor wu ma war fu ma toll di la ziyaare si waaye mboolem possibilité yooyu dara laa ci amul mata habani rabbul arshi afiyatan surnaaka yaqilu fa alam anna ni waruma gis nga bis bu ma borom aras mayee jàmm danaa la ziyaare si yow xarit bi na la leer nañu ne waruma fa nga jaaroo man fépp xam naa ko gis nga dana jafe lool nga mën a tudd ne xasida téere sàngam la Sëñ Tuubaa njëkk a taalif waaye bi nga xamee ni bii xam-xamu aroot jàng na ko Maam Mor Anta Sali mooy ki ko jàngal xam-xamu aroot wéralal ko xasida gi nga xam ne gisaguñu geneen bu ko jiitu ba tey gëstu yaa ngi wéy rek xasida ga Maam Mor Anta Sali la ci Sëriñ Tuubaa way bay ñooyu bi ko Sëriñ Basiru Mbàkke indee ba noppi daf caa teg ne bay ñuy tolluwul noonu waaye la ca gën a bari fàtte naa ko ñaari xasida yooyu boo leen seetee rawiye bi ak xaafiye bi benn la bi nga xam ne ni ñaari xasida yooyu agsi na ci kenn ci sooraawu poète yi nga xam ne arab lañ daan way te dëkk Ndar mu di Sëriñ Maajoor Siise mu mag ma ci la taalif ay bayit moom it di défendre Sëriñ Tuubaa rawiye ba waroon na tuuti ak rawiye ñaari xasida yi gi Xaadima Jaxate Kala bind Sëriñ Tuubaa
Tuubaa gi Sëñ Tuubaa tontu moom ma nga tàmbalee ab daal kajoor yi fannan fil badi yi ku man na def lu mel nii kama ab daa wama badaa xaalu xawaa fii suudun misluhu ma ne ndax li muy wala fas na waa misla ma sanaa kon ci tontu Sëriñ Maajoor Siise boobu ci ngay xamee déggu ak bor ak xam-xam bu yaatu bi nga xam ne suñ borom joxoon na ko borom xam-xam yi gox bii ñu nekk ba xasida ga daataan jeex nga xool fa Sëñ Tuubaa toll ca xolam ba muy wax lawlaal xayaa wa taqwa rabbikum ak itam muy ndaw su yem sabba baran aliman waraa ndaw la loo xam ne mi ngi màgg ci topp yàlla ak xam-xam akuk sàmm waaw sëriñ bi foog naa ne liñ dee waxtaan kii mu ne dafay laaj waaw bi mu ñaanee sa ñaan yëpp yi nga ñaan yàlla nañ ko suñ borom boole ñun ñëpp mu ne day laaj mbiri raggu xanaa cangaayal farata la bëgg a wax cangaayal farata bu cangaayal farata suñ ko waxee anam gi gën a gàtt te gën a matale demal ci téere Sëriñ Tuubaa bi mu tuddee tazawudu sixaar anam gi gën a matale ci cangaayal farata te it xel mu nekk mën koo takk Sëriñ Tuubaa indi na ko fa dangaa janaaba wu ci wanag ngay sangoo bu dee wanag woo xam ne duus wanag yi nga xam ne suuf kese la da ngay dem ca barab bële nga jël ndox xubbeeku fa xubbeeku looy njëkke sa ñaari loxo yi da nga leen di raxas ba ñu set sa ñaari loxo yi loxo bu ne raxas ko ñetti yoon tàmbalee ci sa jumbux bii ba ci sa wóom yi nga raxas fépp foo xam ne fii sobe si waroon na fee agsi ci kanam ak ci ginnaaw nag ne la wër fi nga téye sa pëy mii di ko raxas foofu ngay yéene mooy barabu bi yéene foofu mooy barabu bi yéene boo xubbi koo fee ba noppi nga daal di toxo ca beneen barab ndax dañuy bañ fii nga doon xubbi koo nga defi sangu ndox mi sobe si nekk tis dalaat ci sa yaraw sobeel la da ngay toxu fële bu fekkee ni fu mel ne Ndakaaru la ak ni jamono bindoo léegi nga xam ne duus yi dañ koy defal mel na pax karole ko lu fi nekk boo sottee sas bi day jàll dem ci biir su boobaa barab bi nga xubbi ko da ngay sotti ndox mi mu jàll fi ngay sangoo ca ngaayal farata yi lan mooy ca ngaayal farata da ngay njëkk a def njàppum benn luy njàppum benn cër bu ne nga raxas ko ni ngay jàppe booy julli ni ngay def waaye cër bu ne benn yoon nga koy raxas njàppum benn mi noppi ne da ngay daal di ñëw ci bopp bi ñetti tànk ci ngay raxas sa bopp bi wa bi salaasi xarafatin xasala rasan loo min baadi maa xat xalala da nga njëkk a xalil bopp bi ndax taxte kulli saaratin janaabatun pepp kawar bu nekk ron gi am na janaaba da ngay dugal say baaraam xalil kawar gi dal di tànk ñetti tànk raxas ci bopp bi bu dee góor bu dee jigéen nag boo léttee bopp bi rabb ko ba mu mel ne pañe su boobaa moom doy na war de moom firi ñu koy firi moom dafa ne boo doon sotti robinet muy sotti ku ba fii ba suba it du àgg ca deru boppam da nga koy firi de waaw moo waral toujours ñuy poser ay question ci wàllu léttu yi mees ak nangam def nañ ci ay wax yu bare bari waaye ka gën a mucc daal mooy koo xam ne nu mu ko léttoo moom bu doon sangu baaraam yi dana mën a dem ca deru bopp kawar bu nekk ron gi am na janaaba lu ko mooy boo jullee julli wuloo boo dee julli yaa ngi julli waale sobe nag boo dee tawaaf kaaba ga it amoo tawaaf nag ndax yaa ngi yóbbaale sobe kaamilu alxuraan boo ko laalee it yaa ngi am bakkaar waaw raxas nga bopp bi ñetti yoon daal di raxas loos wi raxas nga loos wi sa jëmm ji ngay xaaj wetu ndeyjoor gi xaaj ko raxas ba ci bëtu wóom bi nga arrêté wetu càmmoñ yi nga ñëw raxas ba ci bëtu wóom bi nga arrêté ñëwaat ci ndeyjoor tàmbalee ci wóom bi jaar ci yeel bi ba ci wëkk yi bu korosé njàpp ma càmmoñ bi niki noonu nga dem raxas ginnaaw gi ñëw raxas biir bi mujj dënd bi lu waral ngay njëkk biir bi mujj dënd bi am na ñoo xam ne seenu dënd dafa gën a yëkkatiku seen biir buñ la woon nga njëkk dënd bi sa roxo li muy barastikoo da nga jël fi mu diggante bu fekkee da ngaa yor jumbux bu xóot bu ca fàttee dugal sa baaraam ak ndox mi de boo ko fàttee janaaba ma nga su fekkee sa kanam dafa def ay rasra bul fàtte rasras yooyu fii tamit ron bakkan bi fii bul ko fàtte man ngaa sël mu bëggee sël mu nga fàtte ko fii na nga ko toppatoo benn par benn soo defee nii ma la wax sa cangaayal farata mat na sëkk jarut a jàppiwaat
njàpp mi duggoon na ci biir doo jàppiwaat jarut a jàppiwaat Seydina Omar ibnul Xattaab génn na ci wanag bi di jàpp Abdullah ibn Omar ne ko waaw sa cangaay li daf laa doyul mu ne ko kay li ma sangoo ba noppi sama loxo dafa laal sama pëy moo tax may jàppaat ndax palaasu jàngale la palaasu fiq la nañ gaawantu de suratul mutaffifina moom munuñ fee nekk di ay ci suuf yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillahi gis nga kooku ku ci sukkandiku ba ne ram mu amul da ngaa déggul alquran yawma laa tamliku nafsun li nafsin bis ba nga xam ne benn bakkan moomulul benn bakkan njëriñ wala amru mbir mi yëpp ba mu daj yawma izin bisub keroog lillahi ñeel na yàlla sëñ bi alquran lu mat a teey la alquran du moo ne waqifuhum innahum mas'uluna arrêté leen gars yi dañ leen di laaj feneen mu ne wala yatasaaluna est-ce que loolu melul ne lu am contradictoire ay place la soxna Aysa yonent bi sallallahu alayhi wasallam njege naa yu ne nii ci poojam di nelaw Aysa di xalaat ëllëg fu muy jaar ba mucc rongo yëm yi di putt ci kaw lexu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xit ne ko lii lu mu doon mu ne ko dama tiit ndax yéen ñi yàlla yebal ci jaam ñi ëllëg da ngeen ñu mënal dara mu ne ko ñetti barab de duñ leen fa mënal dara waaye bu jàllee ñu mënal kenn dara mu ne ko ñetti barab yi mooy yam mu ne ko buñ taxawee ba ñuy taaj balance yi di peese muy rëng-rëngi ndeyjoor ak càmmoñ léeg-léeg mu ne rëng benn waaye xam ne téere bu ñuul la koy dikkal léeg-léeg mu ne rëng nit wetu ndeyjoor téere bu wax tàll départ wuti benn waay nee na feek xamagoo wet bu balance di daanu ngay yonant ngay wàllu ngay keneen doo tal kenn lu dul nga xam wet bu say balance daanu na ndeyjoor wala càmmoñ ne ko foofu de moom duñu leen fa tal ñaareel ba mooy ban heure bi téere yi ne naaw Sëñ Tuubaa nee na waxtu timis lay doon téere bu ñuul kukk départ wuti kee mu nangu koog càmmoñ téere bu weex tàll départ wuti kee mu nangu koog ndeyjoor nee na ko feeg nangoo goog sa téere taloo soxna taloo kenn taloo dongo taloo saxaaba ba ca des mooy ban mu ne ko bu ñuy jéggi siraat nit ñi xabar ñi ko di daanu di xala mbaay nee na feeg jéggi woo ba jàll moom talagoo kenn waaye nee na ko ñetti barab yi bu jàllee ram mu day am de lu waaye mel ne sa morom da nga ko won bu ñetti barab yi jàllee alquran moo saxal ramu laa tanfa'u shafaa'atu illa man azina lahu rahmaan pourquoi suñu borom indi exception bis ba nga xam ne am tinu du jëriñ lu dul ko yàlla jox ndigal waa ji la naan ku lay ramu di yàllaa ko jox ndigal boo yóbboo kon dem ci yàlla la mu wax day dëgg la waaye dëgg gu tumuranke la de sëñ bi ndegam teen bi kay ndox mee ci nekk ñëpp ci teen bi la ñuy roote bul wut goj bul wut ba xala mbaayal rek wuti teen bi xala mbaayal rek wuti teen bi nitu yàlla yii yàlla leen fi def ay kerkeraan ngir ñoom tegg ne ñuy sàmmante yàlla ba mënoo koo sàmm lañ la mën a waris ko nu mbax sali sotodo zado elman warzuqul amal bima alima yonent bi kon da ngeen ñuy jéggal bu ñu tontoo biir a ngeen di gàtt yeneen question yi bañ desewaat ci beneen jotaay yonent bi dafa wax ne tuuba liman balaxal mi ata rabi ata baxdal alfi may dégg léeg-léeg yenn waxtaankat yi di wax naan hadis boobu Sëriñ Tuuba lay junj foofu te man ma yaakaar ne Sëriñ Tuuba téeméerum ñetteel bi la dund comme ni nu ko xame wuli de Cheikh ama Sharh wa tuufee ama wam sasin 1346 may leerlu loolu sëriñ bi yow bind lettre bi li nga sëriñ Ousmane Mbow loolu nga gis mooy li wér de ndax loolu nga gis moom la Cheikh Ndoune Diop Dagana mi Sëriñ Tuuba yar mu nekkoon ilimaan Sëriñ Tuuba def ko imam loolu li nga wax la bind de loolu wér de hadis boobu ngay wax man de ba ma tàmbalee yër ba tey maa ngi yër mais hadis bi gisaguma ko ci benn téere bi hadis de fekkaguma ko ci benn téere bi hadis fekkaguma ko ci téere bi hadis de lii nga gis nag muy ñi Sëñ Tuubaa yar ñu bind ko nga gisee ko nii yow jàppal ci lii ñi Sëñ Tuubaa yar lii ñu bind jàppagun ci ba ngay gis ci téere hadis yi loo xam ne safaanoona ak moom histoire nag dafa kii day wax lii kii wax lee
yéen a ngi gis jullik sëñ Tuubaa ci géej gi ah ñu koy màggal fii ci Yoff ban waxtu la ñuy màggal lu tàkkusaan gis aw sokkor bu loo fa fekk lu tisbaar ndax ñeme ngaa weddi sëñ Moussa Ka ñi nga xam ne ñooy tubaab yi yóbbuwoon sëñ Tuubaa it bind ci archive ne waxtu wala sëñ Tuubaa kàbbar ndax ñeme nga leen a weddi histoire nag moo baaxoo noonu ñiy jàng alxuraan ñoom loolu jaaxal leen ñiy jàng téere tafsir circonstance révélation verset coranique yi da ngay fekk benn verset coranique ñu ne circonstance révélation bi temps la ak temps keneen nangam ak nangam seen ñaari wax yu sori yoo ne asamaan ak suuf léeg-léeg da nga fekk benn ayib alxuraan nga fekk juróomi wax yu waroo ñu ne moo waral aaya ji wàcc te benn wax duñ ko ci dàq man at la sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono ban bis la gën a jamono ñun bis bi ñuy gàmm dafa gën a lëng rek de waaye am na ñeneen ñu bind sax ba ne fukki at ak juróom lu ñuy te amal fii li la gën a woon la sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono kon waroo gi ci histoire tamit bu mu la jaaxal lan mooy atteb l'islam ci ku fekke mbir mu xew war caa mën a doon seede daal di bañ a seede ngir ragal wala bañ ku ko mere wala bañ tuumaal ku ko jege waaye ban seede l'islam dafa am lu mu la seede roo am lu mu la seede roowul am na loo xam ne sharia la te l'islam santu la nga seede ko bu condition yi matul lu mel ne tey yow kenn yaa doon dox ba fekk góor ak jigéen guy njaaloo yow dong boo ko waxee danañ la dénd tër la dóor la juróom-ñett fukki yam nga woo benn waaye dong ngeen di ñaar bu ngeen ko waxee ñu duma leen ngeen di ñett ñu duma leen ñeent dong ngeen di doon te da ngeen di ñëw gis ko li gën gi di def ci kuur gi ngeen jàkkaarloog moom lu ko mooy ku ko ci wax danañ la dóor juróom-ñett fukki yam est-ce que foofu da ngay dem seere ji am na yoo xam ne sharia la sax te kenn du ko seere te condition yi ñu soxla matul Seydina Omar dox na ba gis ñuy jëflante lool mu ñëw taxaw ne ndax bu ma gisee ñuy def loolu sañ na maa teg ci ñoom xaddu saxaaba yi ne ko yaay suñu kilifa yaay buur jullit Seydina Aliou ne ko boo ko waxee ñu tër la duma la mu toog ba mu yàgg Omar waxaat ko Aliou waxaat ko loolu léegi nag su fekkee ne seere su la sharia sant nga seere ko su boobaa sañoo koo won ginnaaw dafa am yoo xam ne bu la ko lislaam seere loo da nga koy seere bul ragal ku la mere ba tax nga mooy yàlla bul bëgg ku la tagg ba tax nga mooy yàlla Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan bi wa aksarul aafaati min xawfil fata zamman wa hubbihim tidaahan sabata bari yaa ne li gaañ nit ñi ak li leen tàbbal ci mbugalum yàlla yóbbee leen ay nduxum bëgg tagg ak ragal ngañ sëñ bi nit ñi jaruñoo ragal ba tax nga bàyyi lu la yàlla sant jaruñoo bëgg seenu tagg ba tax nga bàyyi fi la yàlla sant balay yàgg léegi dund gu gàtt ñu laxas la ci perkaal nangu sa sër yi génnee la sa néeg say doom des fa ñu dem donn ko wax ka am pax ba mu xool suul la ca wan la ginnaaw léeg-léeg la ñuy toog rek julli sànni la ñetti lixlaas ndax ñooñu sëñ bi jar nañu nga mooy yàlla ngir ñoom jaruñu ko mu ne Sëriñ Tuubaa da leen daa wàññi maanaam wàcce waaw da leen daan wàcce maanaam seexal ne moom mus la wàcc ci liggéeyal yàlla yonent bi ngir nee na axdimuhu ilal xamaam kon seexal mooy lan ak lu ko tax a jóg sëriñ bi seexal lu am ci yoonu murid la sëriñ Tuubaa bul ko jël natt ko ci ñim doon seexal sëriñ Tuubaa bu ko jël natt ko ci ñim doon seexal ñi ci gën a bari amuñu isti'daad ku ñëw ci moom dafay def ci yow melokaan woo xam ne sa ndey ak sa baay ak sa famille kenn mënu koo def ci yow marale la ak suñ borom bu la seexalee boole la ak mbooloo sëñ bi da nga rusatee def lu naqare yàlla sa taalibe yooyu di ko gis wala ñu di ko dégg kooku siyaasa islamique bu mag la sëñ Tuubaa def foofu ku ñu wax ne kii yow la yaakaar muy ñàkk di la jox di raam ci sa wet di sëñ du la ñemee xool ndax kooku yow
loo bëgg mariage ak damee ñëma ngaa toog ca mariage ba naan doxal jombale ko sa bopp lu bon moom xalaatu toog boo ko bàyyiwul ngir yàlla yi bàyyi ko ngir taalibe yi la yaakaar loolu nag zahir si laa la wax de baatin moom waxaale wu ma ko Sëñ Tuubaa bari yaa na murit bu buy liggéeyal ba génn jamono te boolewul ak mbooloo te nee na sa lelli ci wet dong mën naa gëm murit bi nga xam ne junni taalibe ña ngi ko topp gëm ko loolu ñuy jàng tasawuf loolu ump leen bari waa na wàll yi woo xam ne boo ko wooyee ci Amérique ne leen taan way dox ci sa kaw yaram mu toll fii faxasal la ko am ku ko gën a jege yàlla fopp te ki koy woo ci gannaaw taar mi mënu koo xettali te ki ëpp maqaama gis ngeen xisa boobu ma laajoon Serigne Sam Mbaye ca conférence ba Cheikh Aboul Abbasil Mursi ak ganam googee mu amoon guddi jot muy njaaloo ak jaam bi mu fekk ci kër gi suba jot muy waaxu ci kaw géej gi mu ne ko waaw lii nag ak loolee nag mu ne ko loola ma ne lii yàlla te kii mu gane si moo ko gën a jege yàlla fopp te ñeme wut a def loolu yi mu doon def kon sëriñ bi ba beneen yoon ñu jox sëriñ Fallou Ndiaye kaddu gi sëriñ Fallou ñu ngi lay nuyu di la ziar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu